asalaamaaleykum mbokkee xarit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di sàkk di leen baalu àq te di leen baal àq saa su ne di dugg ci kilifa diine yi kilifa aada yi di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax tey sàkk si ñoom ñaan te di leen ñaanal yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam a kanam di dem ba ci hôpital ñi fa tëdd yàlla saafara seen jàngoro ñi nekk ci saafara seen jàngoro ñi nga xamante ni caabi da leen a féete ginnaaw yàlla génne leen ci jàmm ci barke Seydina Mohamed ñi nga xamante ni yàlla da leen a moom suuf oyof seen kaw seen bàmbee leerta yaatu ci barke Seydina Mohamed Rasulullah fii ci Xéewal TV tey nag yéen a ngi ànd ak seen soxna Ndeye Dia ci seen émission defaru mu ci dalal nag boroom xam-xam ku ñëpp ràññee ki nga xamante ni yàlla yonent bi rekk ko ñor muy Oustaz Mbaye Sall tey nag moom laa dalaloon di ko jox kàddu yi danaan ko Oustaz maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax te di la bàyyi nag nga nuyoo mbokk yi lay seetaan Oustaz ziar naa la. ñu ngi lay dellu di la nuyoo bi soxna Ndeye Dia gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay nuyu di nuyu équipe bi nga ànd ak yëpp di leen siyaara di ñaanal yàlla tamit yàlla lii ngeen di liggéey te mu bokk ci li nga xam ni dafa bokk ci li avancé àddina ndax yeete dafa bokk ci li nga xam ni dafa baax baax gi mu baax nag képp ku jóg di pëkkal nit ñi pour ñu xam yoon fa ñuy teg seen tànk mën a moytu yenn yi ba ñu nit ñi mën a dund ci dund gu yéwén kooko yaa ngi ci yoonu yàlla kon ñu ngi leen di nuyu di fas yéene leen a dalal ak jàmm te it di ñaan yàlla lii nga xam ni moom ngeen di def mu dugg ci nopp yi te bu duggee ci nopp yi yàlla na yàlla def xol ya gëm ko ba jëfandikoo ko ci barke Seydina Muhammad amin sallallahu alayhi wa sallam dégg ngeen Oustaz Mbaye Sall du ma noppi du mukk di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi ba si kanam ak kanam yàlla bàyyi ko si kanam njaboot gi ndax heure bu la téyelee micro bu la waxee yàlla nee na sa xel day daan si yàlla tey nag dañoo ñëwoon seen émission defaru ñu bëgg a xam li yàlla wax ak li yonenti wax moo waral tey ñu seet si Oustaz Mbaye Sall bëgg a xam lan mooy naafeq Oustaz lan mooy naafeq laa bëggoon a wax moom nga wax ma ko lan mooy naafeq naafiq soxna Ndeye Dia buñ ko tuddee rek sama yaram daw boo gisee àddina tardé boo gisee nit metti yi ko dal dëgg la soo gisee kenn ku ne am naqaru xol ba mu jaral la rey sa bopp wala nga génnub dëkk li ci ëpp naafiq moo ko liggéey naafiq nag bala ma koo toj dama la koy tënkal ci ñett rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf nii ñetti naafiq ñett la ñett yooyu ku ci am benn am nga benn jikko naafiq ku ci am ñaar am nga ñaari jikkoy naafiq ku ci am ñett naafiq bu mat sëkk nga manqué woo dara bi ci njëkk naafiq buy wax lam lay wax gëmu ko lépp ay fen la kon foo fekk fenkat jàppal ni naafiq la naafiq ñaareel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo joxanteeg moom rendez-vous mu wuruj la waaw mooy rendez-vous ba da ko respecté benn la ci jikkoy naafiq yi ñetteel bi boo ko wóoloo ba dénk ko sa alal wala sa kàddu wala sa confiance mu wuruj la mooy mu wor la ca biir dénkaane ga kon nag booy gis ni ñett yooyu moo tënk naafiq ndaxte fen dafa nekk loo xam ne lii daanaka lu yàqu rek moo ko yàq ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ni ko ndax julit dana sàcc mu ne waaw ñu ni ko ndax julit dana njaaloo mu ne waaw ndax julit dana def nangam ñu limal ko ba ëgsi ci ndax julit dana fen mu ne déedéet ndax fen daanaka mooy ndeyu lépp ndax bu fekkee yàlla dafa def nga yor jikkoy naafiq ci côté fen daanaka rek man nga yàq lu ne ndaxte da ngay wax lu waxuwul moo tax fen bokk ci jikkoy naafiq yi nga xam ni moo gën a bon ci kaw suuf beneen bi mooy wuruj mooy nga yaakaar nit ki ba jóg jëm ci nit ki nga jox ko sa xol ak sa ngëm-ngëm ak sa lépp ngay wax ak moom kat li muy wax ak yow ci bët lay wax ak yow ak ci gémmiñ waaye lam lay wax dara la ca gëmul te xam ne da lay nax kooku mooy ki nga xam ni mooy wurujkat bi nga xam ni lu mu la wax lu mu mën di doon rek wuruj la beneen bi nga nekk koo xam ni kii dangaa am kàddu yu secret yooyu dénkaane wala nga am sa alal jooy dénkaane wala nga am lenn loo xam ne lii dangaa am confiance nit ba jox ko yaakaar ni na nga ko dénkee bu ëllëgee dana la ko delloo nu gën a rafet na nga ko joxe woon nga dem ba dat ba nga xam ne moom nga ko dénkan nga ñëw doo fa fekk dara wala boo kàddu yu secret ya nga ko dénkan yow ak moom ak yàlla mu daal di la cay wuruj loola dana dem ba ci diggante ñaar ñiy bëggante
muy mu ngeen dénkante ay kàddu moom mu lay wax ngëm-ngëm nekk sa diggante ak moom immaa ku jigéen ki la wala immaa ku góor ki la fekk na moom li mu la lalal ci biir xolam mooy war gu mat sëkk waaye li mu lay wax gëmu ci dara moo tax naafiq nekk loo xam ne lii jàngoro ju bon la joo xam ne ji fa tabarakallahu bu duggee ci biiru askan dañ koo war a faj ba mu faju ba jeex takk moo tax rasulullah mi nga xam ni moom yàlla da koo mayeen mu am gis-gis am basira daan na def boo xamee ni bii dugg na ci biir jàkka ji yàlla daan def mu tànn diw mu ni mu ni ko diw mu ni ko labbeek mu ni diw mu ni ko génnal ci biti taxte ci naafiq yi nga bokk ndax innal munafiqina fi darakil asfali minan naari la yàlla wax nee na naafiq ñu ko laaj ndax dina dugg àjjana mu ni ko jàngal alquran rek mu ni ko naafiq bu yàlla defalee saware ba pare ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy nekk ca suuf fa gën a tàng fa la leen yàlla yi loose naafiq nag lan la mooy day nekk jullit nga julli mu julli nga lekk mu lekk nga nodd nga tudd yàlla mu tudd yàlla nga jooy mu jooy waaye la muy def eggul ca xol ba day naxaate yàlla nag dina ko melal ba tey laa ilaa ahulaayi wala ilaa ahulaayi mustabsabiina bayna daalika kuréel gu mu fekk rek mu bokk ca ñoom melokaan wu nu yor mu jël ko te buy wax day wan ni man ak yéen benn lañ li ngeen gëm moom laa gëm li ngeen di topp te fekk na dara rëddu ca dëgg ca xol ba bii jikko nag bu nekkee ci biir àddina dafay tromper ñu bëri te tromper boobu muy tromper nit ñi nag mooy yàq dundu nit ki ndax nit ki gëm la am ngëm-ngëm ci yow am yaakaar ci yow mu ñëw di la wax li nga xam ni moom la gëm yaakaar ko te yow li nga koy tontu wala li ngay wax ak moom dara gëmoo ko ci te dara du dëgg loolu mooy jikkoy naafiq naafiq tam buñ la ko bëggee misaal dëgg dañ lay mel ni tisi boo xam ne rek dañ koo cuub te cuub gay tuuru palmaan léegi nga palmaan ko mu rafet lool di briller nga ñëw dugal ko ci ndox rek yëkkati rek couleur ba yëpp dem naafiq noonu la couleur bi mu lay wan ak moom couleur bi mu yore bokkul waaye imam oustaz naafiq dafa mel ni jamono ji di toll nii am na bari na loolu si dëkk bi ndax nit ki man li ma mënta dékku mooy nit ki nga yàlla sàq la mu sàq la yéen ñaañ boole leen sàkk fa mu boolee sàkk yow doo wax loo xamante ni gëmoo ko oustaz loolu lan la nan tax mu bari Sénégal te nit doomi jullit war di wax loo xamante ni dafa nekk si dëgg ngëm-ngëm bi ca xol bal rek yonent bi daf ni yàlla bind na ci nit benn lumb boo xam ne bu baaxee léppam baax bu bonee léppam bon ñu ne ko rasulullaay boobu lumb ban la mu ni mooy xol naafiq amul yërmande naafiq du xalaat naafiq du wéet di laaj moom mooy kan moom li ko intéressé rek mooy mbir mi ni mu teewee nan lay fexee ba génn ci rek nañ lay fexee ba wuruj ki mu jan lool nañ lay fexee ba nax ko moom loolu rek moo ko itteel waaye leneen nag itteelu ko ci àddina ku mel noonu nag boo dëkkee ak moom li mu lay lor li mu lay tromper moo ëpp li mu lay jariñ dëgg la waa oustaz naafiq su ma bëggee xam fan la soqeekoo est-ce que am na fu mu soqeekoo jullit la wala doon na koo xamante ne gëm doon ko gëm yàlla naafiq nag ñun ci ñu ko jàngale ci diine li ci ëpp ci jullit ñi lay nekk ci jullit ñi lay nekk da ngay nekk ci jullit ñi yàlla ni la jullit nii lay mel dëgg la ku gëm baatu ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah dangaa war a bàyyi nangam dangaa war a bàyyi nangam dangaa war a bàyyi nangam boo ñëwee oustaz Sall wax nga daanu oustaz Sall wax nga yéemu boo dégg ku way nga daanu te fekk na la ngay daanoo la ngay wax yëpp oustaz Sall di wax yëngalu la sax gëmoo fi dara li la intéressé rek mooy am na benn melokaan benn couleur boo ko bëgg a wan benn image boo xam ne bëgg nga mu capté ko ci yow ba gëm la waaye yow moom gëmoo ko ci dara yow moom ni mu la laal rek mi ngi mel ni tey njurux mi ngi mooy booy daw ci digg bëccëg ci tali bi da ngay gis mu mel ni ndox day mel ni ndox plus que nga di ko gën di jege xam ne du ndox mais tàngaay bi moo koy def jikkoy naafiq nag boo ko bëggee xam dëgg noonu la mooy kanam gi mu lay dikkee ak kanam gi nga xam ne gii moom la yore dëgg du bokk mooy wurujkat rek moo tax nag naafiq nekk koo xam ne kii yonent bi daan na fekk ne fu ngeen ko fekk da ngeen ko buntu xataal na ngeen ko weer na ngeen ko weje ndax niñ koy mën a misaale ci jamono jii ni cancer bolin nga xam ni moom naqari naa faj tey ku ko yor rek li ci ëpp sa xel ci dee lay jëm wala boog nga jàppee ko comme sida noonu la naafiq yi mel ci biir nit ñi nga xam ni fu nu toll
toll dañuy jéem a jëriñoo nit ñi rek jéem a nax nit ñi jéem a tromper nit ñi ba nga xam ne ñoom seen programme dana dox mais programme mu ñi nga xam ne ñoo baax du dox benn yoon loolu mooy naafiq. Oustaz ñoo ngi lay jaajëfal parce que nag wax ji nga li nga wax ci naafiq dina yee ñu bari ndax jamono ji ba doy na waar goo xamante ni ku ne ngay gis ku ne ngay dajale Oustaz naafiq bokk naa saytaane wala bokkut ak saytaane. naafiq jikk mooy saytaane rek. mooy saytaane. saytaane mooy jaxasekat. mooy jaxasekat. naafiq mooy saytaane. saytaane mooy fasale ay sikkim. ñëw ci kii nga àndal. waaw ne ko ndey joxu nangam. dëgg la wax ko ci ndey joxu jikko yoo xam ne maa day taali. ba yàq xelum kooku ndax dañ ne saay waxul dëgg. mais yàq nam xel. dëgg la nga dem ca kële. ni ko. diw ñëw ci yow ni ne ndey joxu. kii nga àndal nangam daal di yàq sa xel. léegi ni nga ñimee woon waa ji di ko ñooxu. yaa ngi jël réserve. am nga bët boo koy xoolee bu bokkut ak ba nga ko daan xoolee bu njëkk moom itam am na bët bu mu lay xoolee bu ko defee nag mu digg ci diggante bi di suukale ma nekk la benn xikaaye boo xam ni te jamono ji njëkk ja la am benn waaye dafa ñëw di jaay ab kii jaam ni ko kii day rambaaj la xam nga naafiq rambaaj la waaw mu ne ko jaam bii ma lay jaay day jaam bu baax la bu sawar la bu wóor la waa ji ne ko ban jikko la am mu ne ko benn jikko rek la am dafa rambaaj mu ne ko loolu de amul solo da man du ma nangu mu rambaaje ma daa di jënd xale bi wacc ko ci biir kër gi moom ak soxnaam ak njabootam déggal na muy def benn bis mu ñëw di waxtaan ak góor gi wóolu ko lool mu sawar lool baax lool jabar ji wóolu ko lool doyloo ko lool mu sawar ci côté am lool ñoom ñaar mu leen di doxal lépp lu mën di doon di sookale ci diggante bi benn bis nag mu ñëw ci borom kër gi ni ko man de maa ngi bëgg a yàgg ci kër gi waaye sa soxna sii dégg naa ci moom gis naa ci moom loo xam ne mi ngi la koy bëgg a def te it nag bu la ko defee sa bakkan dootu ko fekke ndax taxaw na ci thème pour rey la dara amu ko de day def benn programme benn film benn xikaaye muy benn lépp boo xam ne da koy taxawal daal di koy wax ba mu eggal waa ji jóg ne ko li ngay wax dara du ci dëgg mu ne ko li ma lay wax boo fekkee ni yow ci sa bopp gëmoo ko tëddal rek mel ni koy nelaw waa ji daal di tëdd mel ni kuy nelaw mu daal di dem ca soxna sa ni ko sa borom kër gii day bëgg a takk beneen soxna am na ko mu waxal ba nga xam ne juboo nañu ba fi mu nekk daanaka tokk ko rek indi ko moo ci des man nag am naa koo xam ne ku aay la ci ab sëriñ bu aay boo xam ne bii su ma la ca yóbboo moom ci boppam bu la defalee du takk wa ndaw si ne ko kooku fu mu nekk mu ne ko dafa am ay sart nag da nga may wutal ci karawu sikkim bi na nga wut paaka nga daggal ma ci léegi bi nga xamee ni def na noonu comme waxan na góor gi ni ko sa jabar boo tëddee nelaw dana la rendi ndaw si itam jël paaka ñëw di dagg ci sikkim bi fi mu dagg rek mu ni nipp ci loxo bi téye ci moom li mu jàpp mooy dëggul karaw sikkim mais paaka bi mu koy jàpp comme paaka bi jógal téye na loxo rek daal di lay gëm li ko xale bi daal di wax waaja daal di ni man dama ànd ak sama jabar mu di ma wor gii may wor lan laa ko war def man tam naa ko éliminer daal di ni ko deqet rey mbokk ña nga xam ne ñooy mbokk yi soxna si ñëw ci kër gi ni waa ji deqet rey famille yi xeexante bala ca dee kenn xamul ni ñu toll boo bëggee xam naafiq saytaane la jàpp ko noonu rek boobu bit rek mu nga xam ne moom la marqué ci biir kër gi bi mu fi duggee ñu wàcc ko fi diir bu néew rek mu wàcc ko fi moo tax naafiq ci boppu cancer la bu la infecté boo muytuwul bala mu laa bàyyi da lay rey boo duggee ci biir service ya ma nga fa boo duggee ci biir daayira ya ma nga fa boo duggee ci biir jàkk yi ña nga fa boo duggee ci biir kër sëriñ si ña nga fa boo duggee ci biir assemblée nationale yi fu nekk foo boo dem rek naafiq yaa nga fa di man seenu maniin ñu baax ña nag ñoom toujours dañ leen di tromper rek ndax ñoom dañuy dem ba ñoom ñu baax ñooñu dootuñu wóolu kenn ndaxte da ngay wóolu nit dem ci moom ba jeex finalement ca fin ba rek
mu war la war goo xam ne daanaka rek dootoo wóolu kenn koy dox ci biir suuf kon naafiq boo ko bëggee xam tam jikkoom saytaane bu mat sëkk la mooy day jaxase ñaar day jaxase ay mbooloo day jaxase ñu bokk di liggéeyandoo day jaxase ñoo xam ne ñi dañoo associé ci biiru mbokk dox ngay dox ba teqale mbokk ba kenn dootul gëm sa morom dootul wóolu sa morom moo tax naafiq yonent bi ak alquran teel nañ cee alerté ñun jullit ñi ba képp ku jàng alquran jàng sunna rek da nga xam ni naafiq lu bon la lu mat a moytu la lu mat a ñaan yi yàlla musal la ci moo tax yonent bi daan na bëri lu muy muslu ci jikkoy naafiq naafiq baaxul soxna Jaw dégg ngeen oustaz Mbaye li mu koy waxee dañuy dëkk si kontaan chaque jour si moom di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi ba si kanam di leen sàkku si ñoom di sàkk ci moom ñaan bu ñu ñaan suñu chaîne bi nga xamante ne mooy Xéewal TV yàlla jëmale ko ci kanam si barke Seydina Mohamed bu leen fàtte nag di abonné si saa su ne suñu chaîne bi nga xamante ne mooy Xéewal TV oustaz dafa mel ni naafiq ak rambaaj ak saytaane ñoom ñëpp ñoo bokk mbuus ndax jamono jii boo dee xool sax ñi gëm yàlla ñi gëmul yàlla ëpp ñi gëm yàlla boo damay toog sax yenn saay naan nit ñi gëmatuñu yàlla ndax lu leen neex la ñuy def ma ni tudd yàlla gi bëri na julli gi bëri na koor gi bëri na jàng alxuraan gi bëri na te ñooñu jullit ñee koy def dëgg la waaye tey soo doon segg julliti Sénégal dañ ne julliti Sénégal 95% yi julli lañu mais boo doon segg ñi fi nekk jullit dëgg pour nga am 5% dana jafe ñi fi nekk jullit dëgg rambaaj nag alxuraan da cee bëri wax lu bëri waaye yonent bi moom da koo tënk rek dañ ko wax ni ko lan mooy rambaaj mu ni namaam ñu ni ko namaam nag fu muy mujj mu ni laa yadxulul jannat namaamun mu ni àjjana rambaaj dafa dugg mukk ndax rambaaj lan la mooy fekk nga ndey joxu am borom këram wala fekk nga ndey joxu nekk ci biir service am wala fekk nga ndey joxu nekk ci biir benn mbooloo nga ñëw fexe ba rambaaje ko jaxase ko mbooloo ma ñëpp ba ndey joxu ba muy jóge ca mbooloo ma bët ban ko doon xoole di tàppanteeg moom di reyanteeg moom bu dellusee yeneen façon kanam la fay fekk ndax rambaaj bi jaar na ci diggante bi ba tas ko tasar moo tax it day dellu ca naafiq tas na ko tasar moo tax rambaaj nekk koo xam ni kii yonent moom wax ju bëri benn addis rek la ci wax ñu wax mu ne rambaaj bokkul ci ñiy dugg àjjana ndax yonent bi dafa bëgg jullit ñëpp nekk benn même ñu dul jullit ñeek ak jullit ñëpp ñu nekk benn jàppante solidarité doylonte wóolonte dimbalante ki nga xam ne nag mbooloo mu fekk mu tas ko tey yu ànd bëgg mbooloo ànd mais kooku mënta nekk nit ku baax kooku nag mooy rambaaj kooku baaxul mooy ki nga xam ne fekk na kat ñuy bëgg ndey jaxu ki koy bëgg si ñëw di ko labot si mu génn ñu dogale ko fexe ba wax ko ci ndey joxu loo xam ne lii moom waa ji day na maslaa rek waaye wóolootul ndey joxu faw kooku mooy rambaaj moo tax nag képp kuy wax na ko yonente waxe di wax ci doomu aadama wala leneen na nga wax lu baax soo li baax li nga xam bu jeexee nga noppi ndax rasulullah yi daf ni même ki nu tëral di ko bëgg a jullee ki nu tëral bi ko bëgg a jullee waxal lu baaxam uskuru maasina mawtaakum ñi dee tëdd wax leen seen lu baax li ngeen xam ci ñoom lu baax waaye boo waxee safaan ci moom mii tëdd donte la dafa nekk lu ko bon lépp lu mu aman ci ngon yàlla fab na jox ko saw yiw fab lu bonam jox la looloo tax rambaaj ci boppam soxna ndey joxu baaxul nan ci muslu yàlla musal ñu ci rambaaj ndax bu naafiq ak rambaaj dañan ci kaw suuf denn ci biir réew mi génn ci gox bi ñëpp daañu jàppalante ñëpp daañu dimbalante ñëpp daañu soppalante ñëpp daañu wóolante te loolu bu amee rek àddina daal di dox waaw dégg ngeen oustaz Mbaye li mu ko waxee parce que àdduna bi ñu nekk danga war a rafetal sa xol jël sa xol bi laab ko koo gis def ko ni say bopp ndaxte àdduna boo si nekkee demal maa ngi ñëw la àdduna gudd na tànk guddiwul tànk kon oustaz rambaaj ni ma ko jàngatee mooy rambaaj moom yàlla lan la daanee rambaaj rambaaj ni mu koy daanee daan bu ko gën a metti amul te wax ji dafa gàtt kilifa boo waxee moom wax la wax ju gàtt mooy li ngay wax awma ci tontu mooy rambaaj bi dugg àjjana dégg nga yonent bi benn ñaan moom allahumma tahir qalbi minan nifaaqi yàlla yow miy laabal yàlla na nga laabal sama xol ba ak naafiq du ci jóg billaay tahir qalbi minan nifaaq wala amali mina riyaa nee na li may jëf lu mu mën di doon naa ko def ngir yàlla waaye bu ma ko def ngir nit ñi
ndaxte loolu dafa bokk tam ci jikkoy rambaaj ak jikkoy naafiq mooy looy def bu ko nit ñi gisul dégguñu ko rek doo ko def wala amali min riya allahumma tay qalbi min nifaq wala amali min riya wa basari wal ayni wa lisaani kullu mu génne ko ci nifaax ak ngistal ak lu mu ban doon allahumma tay qalbi min nifaq wal amali min riya wal amali min riya wal ayni wal ayni wal lisaani wa kullu xarakaat yépp loo xam ne mooy yëngutu rek yàlla génne ci laabal sama xol laabal samay cër ba du ma mën cee def loo xam ne lii ngistal lay doon wala rambaaj wala ak naafiq dëgg la kon dañuy ñaan yàlla chaque jour yàlla ñu ñuy may xol bu rafet. waaw ak xol bu nga xamante ni. chaque jour suñu xel day dem ci yàlla bu ñu xësee bay bu ñu demee bay def dara. suñu xel dem ci yàlla man damay far di wax oustaz naan man yenn saa yi de sama xel day jékki ba si damay tëdd su ma tëddee dama naan man est-ce que dinaa yeewu su ma yeewoo dama naan est-ce que man dinaa yendu loolu nit ku ñuul dañ koo war di bàyyi xel seen doomu julli di sax laay wax dañ koo war a bàyyi xel lépp lu ñuy def naan est-ce que yàlla su ma defee lii dina kontaan ci man wala déet mais jamono yi ñu toll fa mel daanaka ñi gëmati yàlla oustaz. jërëjëf Adja Ndeye Diakhou Dia li nga wax dëgg la. nit ku gëm yàlla dëgg. sa xel war naa dellu ci yàlla ay yoon ci bis bi. ndax boo gisee yàlla tagg ma sunu maam Ibrahima. dafa bëri woon lu muy dellu. ndax doomu aadama dafa am ñaari ñu ko séq. ba diggante bakkan ak ruux. bakkan bi bu la gañee. daanaka bànneex rek ngay bëgg roogi bu la gañee daanaka da ngay dellu ci leer bu ko defee nag képp koo xam ne toog nga 12 heures de temps te sa xel demul nii yow kat mën ngaa génn àdduna balaa 12 heures de temps yi bañ a sang la ba jébbal la sa borom ku koy def doo nit képp koo xam ne ñaan nga ba tëdd teg lal sa ndijoor bi lal teg ko nga def sa xel ni da nga yeewu da nga koo ñaan yàlla waaye tam jàppal ni mën ngaa bañ a yeewu ndax bëri nañu tëdd ñaan ni yow teg seen loxo te yeewuun te ñooñu nag gënoo leen te gënoo leen a ëpp capacité wala alak xereñ goo xam ne muy téye bakkan ba des si kon nag yàlla ma la fa desal yóbbu leen bàyyil xel ni yàlla mën na laa jël si waxtu wu ne ba tax nag lépp looy def lu mu mën di doon rek nga sédd ci cër buur boobu nga xam ni moom faalewul kenn dégluwul kenn waaye nag joxañ na ni yoon wii ku ci aw da nga mucc ci lii ku ko wàcc lii dana tegu ci sa kaw te it nag nit ñi loola bàyyiwuñ ci xel te loolu li ko waral rek mooy nit kuy julli ku ne da ngay dégg mu naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla yow dong laay jaamu waxul dëgg yàlla yow dong laay sàkku nga dimbali ma waxul dëgg Ndeye Diakhou mi jóg di la dimbale si bu ko yàlla yëbalul du la dimbale mën naa ñëw ba agsi yor loxo bi ci nafaam wala góoramee di ñëw yor loxoom ci poosam di la bëgg a jox xel may werante naan bu ko jox am na leneen lu gën a farate boo ko joxee da ngay ñàkk yàllaa ko dugal marmaral booba ca xol mu delloo xaalis ba nit mën na jóge bitim réew yéene la dara di ko indi bu ñëwee du agsi kon yàlla mooy ki nga xam ni mooy joxe mais yàlla du wàcc nag di jëflanteeg yow yàlla day tàggat Ndeye Diakhou def ci xolam ni ko demal jox kële mu tàggat diw ni ko demal dimbalanteeg diw bu ko defee nag loolu moom la jullit bu nekk war a gëm def ko ci xolam looloo tax ñuy bëgg bu ñuy julli bu ñuy ñaan bu ñuy def jaamu yàlla mu nekk loo xam ne lii aaya yi ngay jàng ak hadiis da lay fàttali li nga xam ni mooy yàlla ba nga bàyyi xel ni yàlla moo fi ne ndaxte leen na ci ne ñi ngi lay dundal sa borom këlëke mais du moom moo la yor yàlla moo la yor dëgg la ndaxte bu ko neexan tey mu effacé ko bu ko neexan tey mu tëleel ko yàlla na fi yàgg te wér bu ko neexan tey dootul am dara yow mi nga xam ni tam yow lay dundal bu ko sooban tey dootu la mën a dundal kon lépp lu mu mën di doon rek ci àddina muy ne wala mu bañ a ne nekkul ci coobare nit mais ci coobare yàlla la ne da ngay gis nit ñu naafiq ñi ba ci diine nga toog di wax sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma yal na yàlla lokk leeram daan na ko wax nit ki day toog nekk nitug diine nga ñëw ñuy jalante nga ne ka yow day li nga ci nga ne li ngay ñam wax ko nit ñi ci fi nga nekk xam naa la de dégg na xamul dara day gëstu da lay jal yow itam nga ne ko nangam moom itam mi ngi lay jal ni dara nga duñu dara xamuñu dara dégguñu dara gisuñu dara benn bis Mawlaana Seex Alaaji Malick Si radiyallahu taala anhu
benn waay daa ñëw ci moom ñoom ñoo doon jàngandoo bi waa ji demee sowu nag boori Dakar dem fa di def sëriñtu ba mu ñëwee nag indi xaalis bu bëri booba bassin moo xew mu sol ay mbassem def yëpp daal di ñëw jege si El Hadj Malick ni ko waaye yaa ngi nekk ci daara ji sonn rek Malick di jàngale rek mu ne ko man de lii la ma yàlla sant maa ngi ci li ma yàlla sant mu ne ko waaye am na loo mën a am yàlla mu ne ko ñëwoon dem Dakar mu ne ko loo fay def mu ne ko nga def ci asraar bi mooy ñaani secret yi mu ne ko ñaani secret yooyu luñ koy defee mu daal di mu bindal ma ko fii ci suuf yi mu daal di koy bindal benn talsam mooy baati secret yooyu El Hadj Malick wan ko ni ko li nga xam naa ko mais daf maa itteelul jàpp ca araf ba mujj mi ngi ko bind ci kaw suuf yëkkati pepp suuf yëpp taqaloo waaje yéemu ci yàlla xam nga looloo gën a yéemu macha Allah écriture bi moom la yëkkati muy taqaloo bi El Hadj Malick ni ko diw mu ne ko ragalal yàlla ta nga dem jaamu ji yàlla mu ne ko boo doon toog nga rëdd mu wër la muy taw benn ndox dalul ci rëdd boobu wala ngay dox ci kaw géej te doo tooy wala ngay toog ren ba déwén doo lekk te doo xiif waxtu julli jot loolu lépp nga mën ko waxtu julli jot nga yeexe ko ba waxtu julli wi jot te julli woo mu ne ko am naafiq nga boo dee sawara nga jëm kon nag yàlla sant la lii nga xam ni moom laa ne di jaamu yàlla di jàng ak di jàngale moom la yàlla santaane bàyyi lii nga nekk te nga dem jàngi beneen bi dañ koy yéem benn bis ñi nga xam ne ñoom la doon jàngal ñoom sëñ aadeeg taalibe yu mag yooyu nga xam ni ñoom ñoo jamonoonteel ñuy jàng ba pare mu ni leen képp ku ci am loo bañ mu tooy na nga ko fat ëllëg sa jot ñu jàng si an mu ni leen baa def ngeen la ma waxan fat leen ngooñ yi fat yëpp ndax nawet bi soreetul ñu ni waaw Malick li mu wax mu ni na ngeen fatu ci biir semaine bi de bi nga xamee ni bii def na ñoo ñu fatu ñu teg ci ñeenti fan rek ndox mu bëree bëri taw ñëpp daan ni El Hadj Malick mii am na day wax ak yàlla El Hadj Malick mii liñ ñuy jàngal ak li nga xam ni moom la xam bokkut ak lim ñu jàngal fi mu egg la fi mais nañ ko wax mu tegtal ñu lii ñu ñëw daal di jàng pare gaa yi wakkante pour El Hadj Malick yee leen ci xam-xam boobu El Hadj Malick ngeen xam-xam boobu de man ngeen koo xam ci seen bopp man day jàngaluñu ma ko maa ko gëstu rek daal di koy xam ñu ne kon xam-xam boobu lan la mu ne ko garab gii nga xam ne ci la ñu toog di jàngale bu nu musaana toog bu tóor yi di tuuru lu bëri cooroon la koy def te cooroon bi bu toogee rek bu jaas uppee rek daanaka nawet ñëw na mu ni nag garab gaa ngi tuuru ba nga xam ne bu ñuy jàngale dañuy faxas tóor yi mu ni foofu rek laa koy def takk ni nawet bi sureetul kon na ngeen fattu comme kilifa laa sañ naa leen a wax fattu leen bala leen a ndox bett waaye mu ni Malick yàlla tàgguwu ko yàlla yëgalu ko xamul woon day taw waaye nag am na takk yu ma def takk yooyu dama ko daan gis at yu bëri te gis naa ko kon mën naa jàpp ni nawet bi sureetul loolu rek la waaw ñoo ngi sant oustaz di ko gërëm di ko ñaanal tamit yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam ndax kàddu yi mu wax am na solo lool moo ñoo ngi koy di ko wax ni ko wax si bi ñoo xaw a xoj oustaz lan ngay ñaax jullit yi soxna Ndeye Diakhou Dia man daal li may ñaax jullit ñi li ci ëpp mooy ñu ragal yàlla delloo seen bopp ci yàlla bu ñëw nga man koo fexe ba soppi ko tey doo ko wàññi doo ko def lu koy lor doo ko def dara te nit ku mën di doon ci kaw suuf na nga moytu lor doomu aadama waxuma jullit de moytu la lor doomu aadama ndax annaasu kulluhum iyaalullaahi nit ñëpp njabootug yàlla la képp nag ku nekk ci kaw suuf di lor njabootug yàlla gi fa ngay mujj du rafet te it sa ëllëg na moom laa gën a séentu ni da nga dajeeg borom bi te boo dajeeg borom bi fitna dana am lool kon nag nañu delluwaat ragal yàlla jàppalante fonkante ndax nit dafa nekk rab woo xam ne yàlla da koo fonk lool ku yàlla fonk nag ba ni ko wala xadd karam naa bani aadama yow da nga koo war a fonk te delloo ko njukkal ñaanal doomu aadama yépp ñu am jàmm bu nu amee jàmm du la tee am jàmm bu nu amee sutura du la tee am sutura bu nu amee teraanga du la tee am teraanga te nag ñépp am moo gën nga yéene ci sa xol bi nit ñi bañ a am wala nit lor raj seen daal ci seen kaw wala nga yéene kenn ko bon képp kuy dund rek tey doomu aadama war ngaa yéene nit lu baax même bu la ko yéenewul sax yow yéene ko te ñaanal ko bu ko defee moom xëy na dana am safaan ba waaye yow da nga am yiw kon nag ñu ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla seen bii ngeen xam ni moom ngeen di dox te di ci sédd cër kilifay diine yi tey doxal li nga xam ni bu ngeen ko doxalee àddina dox ndaxte àddina ak diine kenn mënu koo teqale yal na leen ci yàlla jàppale yal na dem
dema dem wan leen ci lu kawe seen njort. amiin amiin ah lépp lu ngeen ci yaakaar rek. ci yee doomu aadama yal na leen ko yàlla defal. waaye lu ngeen ci yaakaar ci teraanga yal na leen ci yàlla jox lu kawe seen sant nañ leen. gërëm nañ leen. ñaanal nañ leen doomi gox bi ni ngeen. waaye taxaw ngeen wane ni ci gox bi ngeen dëkk. doomi dëkk bi ngeen. taxaw ngeen wane ni ci dëkk bi ngeen dëkk. dëkk ci dëkk nag jariñ dëkk baa gën yéen nag yéen a ngi def luy jariñ dëkk bi yal na leen yàlla jariñ te jàpp leen mottali seen ndaw sant nañ leen gërëm nañ leen ñaanal yàlla ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kàddu yi am na solo lool oustaz ñoo ngi leen ñaanal yàlla guddal sa fan bàyyi def ba si kanam a kanam si dalal bi ñuy dalal ndax bi ñuy ñëwee bi ma la ko waxee da nga ne ma waaw baax na kon yal na yàlla mottali say fan wéeral say cër si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sama yaay booy jo nga xamante ne maman Ndeye Mbaye te naan ko yaay booy dundal loolu dund doyul di leen jox rendez-vous dig daje ba beneen yoon incha allah si beneen numéro rendez-vous dig daje ba beneen yoon incha allah si yeneen émission